waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ziara ñëpp ci àjjuma bi ñu jógee léegi di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla nañu yàlla boole jàmm di nuyu mbooloom koo xam ne yaa ngi déglu rek Jéeri TV muy góor di jigéen ak mag ak ndaw yëpp di leen ziara bu baax di jaajëfal ñëpp di wax ne rek man maa ngi tudd Ndianko Sarr dëkk fii ci Jéeri Birane bokk ci région de Louga département Linguère arrondissement Sagata commune bu Thiamène Pass fas yéene def ak yéen waxtaan rek ci ay leeralante ak dimbalante ci lenn loo xam ne xam nañ ko wala suñu yéene la. jàng nag moom jàng na arab mais dama cee teel a génn nag parce que boo juddoo xëy na nekk taaw ay jamono mag ñi dañ doon soxla ku leen gën a dimbale xamuñ woon daal lu bari ci njàng moo tax ñu def ma teel cee génn rek nekkoon ak góor gi doon koo jàppale. xëy na nag biñ demee ba mag war a gëstu rek gëstu nañ ci beneen façon bi nga xam ne tey mooy wàllu tubaab am nañ tuuti rek loo xam ne gëstu nañ ko ci ba mën nañ ko ci donte bëriwul nag waaye jéem nañ mën nañ cee jéem dara daal. ci moom xuus naa ci ba sori ci qualifié naa ci itam parce que métier maa ngi ko commencé 1984 defe naa ne def naa ci fukki at ak juróom-ñaar mokkal ci biir fukki at ak juróom-ñaar yi métier la mokkal naa ci sama métier. am naa ñetti at yoo xam ni maa ngi doon wut nu ma beroo xëy na booba mooy yombut maa ngi ci woon doon jéem mais ci mujjantal gi itam ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon doon jàppale góor gi samay rak nekkatuñ fi ma mujj rek dellusiwaat àndaat ak góor gi ci liggéey bi ba yàlla def itam mu làqu ma ne ci kër gi rek mais métier bi moom wax dëgg jàngoon naa ko ba mu mokk moom muy métier menuiserie la ébéniste waaw boobu moom wax dëgg moom kii woon naa ci moom. waaw tukki de moom defe naa ne képp kuy yeewoo Jéeri Birane tey ñi ma fi njëkk a xalaat tukki defe naa ne bëriwut parce que man 1986 fekk na ma am passeport di def samay démarches mais yàlla sottilut te jamono boobu billet bi yombul lool sax 150 000 francs kese ngay dagg billet Arsati Pont 150 000 mu jeex tàkk amul visa amul dara ci jamono yooyu mais nag booba 300 000 aussi itam xaalis la te jamono dafa xawoon a naqari daal loolu mooy sabab bi mais man moom teeloon na ma teel a tukki bëgg a tukki parce que bi ma demee Dakar 1984 boobu may wax 85 86 fexe naa ba am passeport pour jéem a tukki mais sottiwuloon. waaw du benn parti nag am na ay parti bu mooy jaar xañ na baag si APR parce que li fi ma njëkk a fixé ci parti mooy jaar naa URD bu Jibaleetiga àndoon fa ak Aliou Dia ñu nekkoon ci URD bi yàlla defee jàmm itam xajaloo boobu xaw a am ci Aliou Dia ak Djiboka ma àndaat ak Aliou Dia ci parti bu ñuy wax CRC foofu laa njëkk a amee premier mandat conseil municipal. bon bi ma jógee ci loolu nag ba Aliou Dia xañ na parti am demetu na mu war a demee muy jàppale Ablaye Wade man ci la jóge woon ci parti boobu àndoon ak Macky Sall président Macky Sall xañ na xamuñu woon Macky Sall mais amoon ay leader yoo xam ne ñu ngi woon ci département bi ñoom lay àndoon ak ci liggéey boobu doon ci liggéey. waa APR moom parti la woon koy waxal yaa rek xam ne parti la woon aussi itam dafa tolloon ci bi muy kii dafa am doole te itam man fa ma nekkoon wax dëgg gisatuma ci woon sama bopp rek ma mujjoon ko teg ci suuf jàppale APR itam aussi jàppale APR boobu itam tooguma rek dem APR
parce que kilifa ma woo yónnee ci man ay yoon kilifa ma woo ay yoon wax dëgg yónnee ci man ma soog a nangu woote boobu ma woo ànd ak moom ci liggéey booba gannaaw bi ma waxtaanee ak dëkk bi itam waxtaan ak ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon ci dëkk bi doon ay responsable ma soog a fekki ko. waaw monsieur le maire defoon na déclaration ci jamono yi ñu passé pour wuy ci woote boobu nga xam tey El Malick moo ko woo itam ci biir Pastef defe naa ne ku xoolaan vidéo yi da nga ma gis ma toog ci loxo ndeyjooram defe naa ne décision bu mu jël rek ànd naa ci ak moom xëy na nag ñun politique dañoo demoon ba amoon ci ak tayal tuuti mais yàlla daf ñu booleeg nag monsieur le maire ba ñu sori ci diggante wax dëgg suñu diggante sori lool ba moom lépp loo xam ne rek tey sabab bëggal la ci politique su ci taxawee ñun dañ koy jéem a jàppale ci loola xëy na ñun suñu yitte la ñu waroon def ci politique li ci ëpp def nañ ko tey am nañ ay rek am ay doom bu fekkente ne bi soobu nañ ci politique toog di ko xëccoog ñoom boole di ko jàppanteeg ñoom def naa ne dootu ko jar liggéey boobu nga xam ne tey daal woo nañ ci monsieur le maire ci biir Pastef man Ndiankou Sarr maa ngi ci biir di ci jàppale monsieur le maire di ñaan itam yàlla nañu ci yàlla may ndam may ci itam lu kawe suñu njort ndax yaakaar lañ am ci moom yaakaar booba nag itam moom fi mu jëm yaakaar la fa am kon yàlla bu yàlla tas benn yaakaar yàlla nañu yàlla jàppale ñun ñëpp ba lépp loo xam ne yéene la ñu àggale ko. waaw loolu de lu waroon a mën a am la aussi itam xaj na ñun diisaluñ ko parce que jamono bi ñu ko defee jàpp nañ ne campagne mi ngi ñëw aussi itam te defe naa ne jàpp naa ne dafa am benn équipe bu dina fi mos a jaar lu mu gàtt xëy na danañ mos a def waxtaan ci biir politique su boobaa ñu andi ci ay leeral rek su ko defee ñëpp xamandoo rek